باعوا فضولا بذكر الله خالقهم فالنوم في الليل باعوا بالمناجات تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi nuyu gaay baax yépp te di leen ziyaara di fas yéene àndaat ak yéen ci jotaay yi nga xam ne ci lañuy fàttaliku gaay baax yi nga xam ne ñoo fi jaaroon ba jàll tey nag ñuy ànd ak yéen ci Utbatul Ghulaam bokk ci taabihiina yi ñu di ko dàkkantale al Ghulaam Ibnul Jawzi wax na ci sifatu safane dañu ko tuddee al Ghulaam ngir ak farloom ak góorgóorloom ak itam ay atam yoo xam ne bariwuñu woon Utba nag da daan faral di sol ñaari yére benn bi da ko daan tërëxlaayoo benn bi mu làmbaayoo ko ci kawam noonu loola itam mën naa am ni jamono ju tëddee woon waral ko liggéeyam itam da daan rawaase ay xeeti maanaam cari tàndarma di ko jaay moo tax doon na wax ne laa yuhjibuni rajulun laa yakunu fi yadihi xirfa ku amul métier daal neexuma maanaam ku amul métier yéemuma koo xam ne toog rek lay liggéey moom Utba nag mu ngi bokkoon ci ñi nga xam ne ñooy ahlul mahabba wal ishq mooy ñi nga xam ne dañoo bëgg seen borom subhanahu wa taala te mar ko te xiif ko lool te duñ ci suur duñ ci regg duñ ci doyal ba mukk waaye nag moom mahabbaam dafa àndoon ak coona ndax nim ko doon dundee xaw na metti tuuti moo tax bi muy dox ba dégg ku naan subhaana jabbaari sama innal muhibba la fi ana muy wax naan maa ngi tudd sellu buur bi nga xam ne moo not asamaan li wérte wóor de mooy ki bëgg yàlla moom mu ngi ci coona innal muhibba la fi ana Utba bi mu déggee wax ji dafa wax waa ji na ko wax nga dëgg Aba Nasr as-Sarraj ci allamahu fi tasawuf daf ne wax jooju dox na ba àggat ci beneen aarif billaahi mu dégg ko aarif boobu moom biñ ko waxee ci kanamam ne innal muhibba la fi ana ki bëgg yàlla mu ngi ci coona moom dafa wax kookee na ko li nga wax du dëgg ki bëgg yàlla naka la mën a nekkee ci coona moo tax moom Aba Nasr bi muy àtte dafa wax ne lenn ci aarifiina billaahi yi nga xam ne xam nañ bu baax ñoom dañoo wax ne kilaahuma asaaba dañoo wax ne ñoom ñaar ñëpp wax nañ dëgg Utba wax na dëgg aarif boobu itam wax na dëgg ñu ne Utbatul Ghulaam dafa dëggal wax ji ndax wax ji dafa tolloo ak xaalam ndax moom mahabbaam dafa ànd ak coono moo tax ñu ne beneen aarif billaahi bi itam moom dafa weddi wax ji ndax wax ji dafa wuute ak xaalam ndax moom mahabbaam dafa ànd ak noflaay
ak wéttalikoo bëgg suñu borom subhaanahu wa taala kon ñoom ñaar ñëpp wax nañ dëgg. loolu nag ku ci nekk ci ñoom ñaar melokaanu xolam la waaye nag foofu am na beneen settantal bu nekkaat ci suuf boo xam ne kii dox ci yoonu yàlla ci njëlbeen gi buy soog a dugg am na ci yenn tolluwaay mahabba yi moom itam mahabbaam mën naa doon coona mën naa ànd ak coona bu baax a baax nga xam ne foofu day mel ni maanaa garab gu xaay nga xam ne dana saf suukar waaye nag day gën a weex waaye nag su demee ba ñor moom suukar dong lay saf ak itam maanaam day neex am bànneex. kon am na nit ki ci yenn jaaruwaay yi mën naa mahabbaam mën naa ànd ak coono waaye mën naa dem ba weesu ko. xutba nag moom loolu melokaanu xolam la maanaam noonu la dundee mahabbaam ba ni muy faatoo. wax nañ ne am na benn guddi mu nekkoon ci benn tefesu géej daldi ja benn place maanaam xool rek benn place nga xam ne baat yi moom la doon répété ci guddi gi yépp julliwul naafilewul deful dara di wax ne in tu'azzibni fa inni laka muhibb wa in tarhamni fa inni laka muhibb. yow yàlla soo ma mbugalee man de ku la bëgg laa boo ma yërëmee itam ku la bëgg laa nga xam ne lii moom la doon wax ba guddi gi jeex. wax nañ ne am na benn bis mu nekkoon ci tefesu géej ga toogoon ak ay àndandoom ñu ngi taajoon benn ñam ci seen kanam ngir bëggoon koo jëfandikoo. am benn waay joo xam ne daf leen romb bi mu leen rombee nag dafa sadd benn bayit daldi yëkkati kàddoom ca kaw daldi ne wayul xiika an daaril xuluudi mataaximun wa ladzatu nafsin xayyuha xayru naafixin. di wax ne yow de maanaa xeeti ñam yi lekk yi ak naan yi ak bànneexu bakkan bii nga xam ne ak mbewteem amul benn njariñ moo nar a dox sa digganteeg kërug saxuwaay ba di aljana yi sunu borom ja subhanahu wa taala. kàddu googu bi ko Utba déggee dafa yuuxu rek daldi daanu xëm nga xam ne ñam toogandoon lii itam dañoo mujj yëkkat ñam wa mosuñ ci benn tibb di jooy. Utba nag daana toogaale ku ñuy wax Abdul Wahid ibnu Zeydi daana ànd ak moom lu baree bari. Abdul Wahid ibnu Zeydi boobu ku baax la woon ci taabihiina yi la bokkoon boroom xam-xam la woon àndoon na itam ak Xasan al Basri yu. Utba nag daana fekkee ay jotaayam moom Abdul Wahid dafa mënoon a waare bañ tuddee ko al-Waahiz waarekat bi. waaye Utba bu masaana toog ci jotaayam fi Abdul Wahid di tàmbalee ba fi muy noppee ci waxtaanam lépp Utba daf koy jooy nga xam ne dem na sax ba am ñu ci yedd Abdul Wahid di ko wax ne yow de li ngay wax maanaam ñun mënuñ cee xam dara ndax jooyi Utba yi. Abdul Wahid na leen lu ngeen bëgg ma def. Utba di jooy boppam ma di ko tere la bi sa waaxida qawmin ana kon ne leen kon de bon na aji waari ji aw nit man kon de ma bon le nag. Abdul Wahid itam nettali na ne am na benn bis ma ànd ak Utbatul Xulaam ci jenn yitte joo xam ne dañ ko doon dox. nee na biñ àggee ci maanaam kuuru buuse yi dama xool Utbatul Xulaam gis ko mu ñaq tooy xepp te nee na bis boobu bis bu sedd guy la woon. nee na ma ne ko Utba dangay ñaq bay siit ci bis bu sedd nii
nee na Utba daal di nopp tontuwuma dara. nee na ma ne ko nag maa ngi lay ñaan li dox ci sama digganteeg yow nga wax ma. Utba daal di ne ko barab bii nii dama fee fàttaliku bàkkaar boo xam ne fi laa ko defe woon moo ma tax di jooy nii. ndeysaan. Utba doon na wax suñ borom naan ko taraaka mawlaaya tu'addibu muhibbika wa anta alxayyul karim. ndax yow sama sang bi yàlla dangay mbugal ki nga xam ne daf laa bëgg te yow nga nekk alxayyul karim aji dund ju tedd ca baax. ndax dangay mbugal ki nga xam ne daf laa bëgg ëllëg yawmal xiyaam ci safara. yàlla ëpp na loolu. wax nañ ne xutbatul xulaam dafa ñaanoon suñ borom subhanahu wa taala ñetti jikko yi ci àdduna. dafa ñaanoon yàlla ngir yàlla may ko kàddu gu jàqalu. kàddu gu jàqalu nag bokkut ak kàddu gu naqari. boo xoolee ñi jàng alquranul karim loolu waa Égypte yi tuddee ay maqaamaat. am na ci tolluwaayu alxuraan ci aay yi nga xam ne léeg-léeg dañ koy jàng ci njàng moo xam ne njàng mu am rëx ba lay doon. léeg-léeg ñu jàng ko njàng mu am xasina boo xam ne dafay jàqalu te kàddu gi kàddu gu neex lay doon. ba ci xeeti son yi sax danga ko ci gis kàddu goo xam ne boo ko déggee ci njàqare lay gën a jeq ci nit ki ak kàddu goo xam ne boo ko déggee kàddu maanaam jamaal lay gën a jeqi. moom Utba nag dafa ñaanoon suñu borom ngir mu may ko kàddu goo xam ne kàddu gu jàqulu lay doon ak jooy yu bari ak itam dund goo xam ne du ci toggoo coona du ci daj coona. yàlla itam nanguloon na ko mayoon na ko itam. moo tax nee nañ bu jàngaan alxuraan day jooy te képp ku toog ak moom dana la jooyloo ngir kàddu gi ko yàlla defaloon. ay ronqañam itam fu mu tollaan rek da daan sottiku ci diiru jamonoom. nga xam ne boo xoolee loolu Ataa as-Sulaymi yu la ci xaw a nuróol. xëy na Ataa dafa jaaree ci xawfu. Utba nag jaaree ci mahabba waaye mahabbaam dafa ànd ak coono. wax nañ ni itam daana fanaan ci këram li muy dundee dana ko am maanaam daana nekk këram li muy dundee dana ko am te itam du xam sax fu mu bàyyi ko. nga xam ne suñ borom defaloon na ko jàppandalu dund. yàlla itam defaloon ko maanaam muy ku yàlla nangu ñaanam. ndax bu mësaan a gis picc nii te mu rafet ci ay bëtam mu rafetlu ko da koy woo ba mu daanu ci kawam. bu ko defee mu daal di koy raay bàyyi ko mu naawaat. loolu itam karaama la. waaye itam mu doon koo xam ne boppam daf koo doyoon soxla. Abdul Wahid ibnu Zayd nee na maanaam boog dafa am benn waajoo xam ne dafa wax Abdul Wahid ibnu Zayd na ko ndax xam nga kenn koo xam ne buy dox ci yoon wi boppam da koy doy soxla. Abdul Wahid ibnu Zayd na ko kenn rek laa ci xam de te léegi tey mu ñëw. nees tuuti rek Utba daal di agsi te booba kat moom mu ngi jaar ci yoonu marché wi ni muy xumbee ak ni muy bëree nit. waaye bi mu agsee Abdul Wahid ne ko Utba koo taseel ci yoon wi mu ne ko man de gisuma kenn maanaam tasewuma ak kenn rek. waaw wax na ne bisub àjjuma nii Abdul Wahid mooy nettali mu ne bisub àjjuma nii Utba daana dem ci jàmbaraay yi ci xeetu xeer yu ndaw yooyu jàmbaraay yi daana ci sujjóot bu yàgg boo xam ne du yëg sax tàngooru maanaam jàmbaraay yu. loolu lépp rek ci bëgg boroomam subhanahu wa ta'ala. Utba nag mu ngi faatoo ci lenn ci xare yi mooy xare yi nga xam ne jullit ñi dañ ko daan xare ci la faatoo. ndax Utba dafa amoon ci Basra
benn néeg benn kër goo xam ne fa la daan jaamoo suñ borom subhaanahu wa taala. bi mu génnee nag ngir dem ci xare ba dafa tëj buntu kër ga xombe ko daal di wax ne bu leen ko ubbi lu fi yëg rek maanaam tàggewuñ leen sama jëmm ji faatuwuma. ñoom itam biñ yëgee tàgge ba dañoo dem ibbi kër gi, waaye biñ ko ibbee ñaar yi lañ fa fekk, mooy bàmmeel boo xam ne dañ koo gas ci biir kër gi ak itam ab jéng. loolu nag am na lu junj bu baax nga xam ne xare boobu sax bi mu ciy dem mu Xallat ibnul Xuseyn nee na Utbatul Xulaam dafa am benn bis mu dikkal ñu. bi mu dikkee nee na ma laaj ko na ko lan moo la indi, nee na mu ne ma damay xare. nee na ma ne ko ku mel ni yow day xare, ku mel ni yow mii, maanaam xeeb ko daal ngir jëmmam ju tuuti, dafa doonoon ku tuuti nag. ci noonu sax am na benn bis moom Utbatul Xulaam mu yéegoon ci benn gaal gi nag mool bi nga xam ne moo ko doon dawal dafa gis gaal gi daal di pante boor, mu bëgg tollale gaal gi. léegi nag mu xool ci mbooloo mi kan la bëgg a wax, kan la war a wax na ko maanaam puusal fële. mu xool amul kenn ku gën a tuuti ci ay bëtam ci Utba, amul ku gën a xeewu ci ay bëtam ci Utbatul Xulaam, nga xam ne wax ko sax puusal waaye daf koo épaule rek waaw daal dina ko ayoo yemool, maanaam yokkul ci yokku bi, nga xam ne ku ndaw la woon, ku tuuti la woon. waaw ok léegi nag bi mu génnee ci xare boobu bëgg a dem ci xare boobu, bi mu dikkee waa ji ne ko nag maanaam mislu ko yaxsu, ku mel ni yow dana xare. Utba ne ko maanaam damaa gis ci sama biir nelaw ne danaa dëkk wu ñuy wax Masisa mooy Mafsuutiya, danaa fa dem ci sama biir nelaw laa ko gis, te itam danaa fa xare, ma di fa xare bokk daal di fay dee fa ci yoonu yàlla. loolu daal laa gis ci samay biir nelaw. nee na am benn bis nag ñu woote ci ay fas ngir xare ji, nit ñi daal di foñ, fekk booba Utba nekkoon ci aajoom. bi mu delsee nag daal di dikk ànd ci mbooloo ma, waaye bi mu dikkee rek benn waaye daf koo jox fasam ak jaaseem, daal di ne ko dama am ngànt. Utba daal di yéeg ci kaw fas woowu ŋàbb bu jaasi waa ji, daal di wéy nag ànd ak nit ñi dem ci xare ba. waaye xare boobee Utbatul Xulaam mooy ki ci njëkk a faatu, mooy ki ci njëkk a saxiit. allahu akbar, nga xam ne faatu na ci xeetu faatu yin woo xam ne mooy faatu namm suñ borom subhaanahu wa taala ak bëgg yàlla, ndax lu mel noonu rek moo ko tax a dugg ci tooli xare yi ngir bëgg a faatu. moo tax da doon sax mébét xaw a mébét dee, di wax naan budul woon liñ ñu tere ñu mébét dee kon dinaa ko mébét. ñu ne ko lan moo tax ngay mébét a dee, mu ne ndax dee dama cee am ñaari njariñ, daf maa amal ñaari njariñ yoo xam ne yu rafet la. mooy arraxatu min muasharatil fujjaar wa rajaau mujaawaratal abraar. bi ci njëkk mooy noppaliku ci àndanteeg kàccoor yi, ñi nga xam ne jubuñu àndanteeg ñoom, su ma faatoo danaa ci noppalu. ñaareelu mooy yaakaara dëkkaale ak gaa yu baax yi ëllëg. ñaar yi daal moo tax ma mébét a faatu. waaye bi mu waxee loolu daf ne astaxfirullah, daal di tuub delluwaat ci yàlla, daal di ne lan moo ma wóor sax ne su ma faatoo yàlla duma lënkale ak saytaane ci benn ceen daal di may sànni ci safara. waaye nag boo fàttalikoo ci ginnaaw li mu doon wax naan taraaka mawlaaya tu'adhibu muhibbika wa anta alxayyul karim, ndax yow sama sang bi yàlla da ngay mbugal ki nga xam ne daf laa bëgg te yow yaay alxayyul karim. kon Utba noonu la dundee.
doon na wax ne kayfa yasluhu insaanun yasurruhu ma yadurru. doomu aadama bii naka la mbiram mën a yéwéne. doomu aadama boo xam ne li koy lor moo koy bégloo, li koy lor mooy àdduna te loolu mooy bégal ab xolam, kooku naka la ay mbiram mën a jagee. doon na wax ku ñuy wax rabaax ne ko su fekkee ne saa bu ma sama bakkan woowee ci wax ma daal di wax, kon de bon na aji fuglu ji bakkan man mii, kon daal ma bon le. ne ko yow rabaax ëllëg di am nañ taxawaay boo xam ne maanaam ki nga xam dafa nekkoon ci caaxaani wax dana fa ñeetaane ci yàggu noppi gu yàgg kon Utbatul Gulaam dund na ci bëgg suñu borom subhaanahu wa taala, dund ko itam ci xishq, muy bëgg goo xam ne bëgg gu tar la, nga xam ne lu mu ko jege teewul daf koy gën a bëgg, di ko gën a mar, di ko gën a yittewoo, di gën a dox jëm ci moom. fa ja'alna min al muhibbina al mahbubina al muqarribina al aashiqina laka ya allahu ya wadudu ya allahu ya wadudu ya allahu ya wadudu. noonu ko sëñ bi di ñaanee yàlla nag ñu def ñu bokk ci ñi nga xam ne dañu laa bëgg te nga bëgg leen, mooy ñi nga xam ne dañu laa jege lool te li ñu lay jege teewul dañu laa gën a mar, dañu laa gën a xiif, dañu laa gën a bëgg. moom la sëñ Làmp doon wax naan tey bu doon dama ami laaf sama ndigg dootu fi waaf, ndax cofeel gi mooy sama kaaf, gis la rek ko koy tax a giif. am na beneen waykat bu doon wax ne gis nga maag li may gësamaat tax na maa xemem la ma faat, may xalam baroom bari baat roogi naa du fii bu fi dëj. jawwu ji du jawwu jawoon, xuntu mi du xuntuma woon, dund gi du dund ko woon, sama roogi foofu la gëj. sama yuur gi jeqi na waat mbiri biir yu yàgg te xóot, maa ngi war ci daaba xalaat nu may def ba ruu du fi soj. mar wu tar la may doxi tey, xiif wu metti xaw na ma rey, yal na yàlla def sunu xëyu barke soqi njariñ. xaashiqiin ya xam nañu mar wi gaar fataa ci lu wér, aarifiin ya daa dëkki wër bépp xuntu dëkk ci foñ. boo gisee ma mel ni ko dof, mbir la moom ko xam la mu saf, dootu tal poñet mi mu cof, ruuga day safoo ko ko loj. maa ngi nii ci suufu këwën di xalam fa ruugi newoon, ca ësal xalam la fi woon di ko coow ba mel ni ko aj. ñoo ngi ñaanal Utbatul Gulaam sunu borom subhaanahu wa taala yéegal ko ca ahlul mahabba ca seen saxuwaay ya, yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem Sëriñ Mbàkke Abdullahi ku sell ki. alhamdulillahi allazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana allah. تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود باعوا فضولا بذكر الله خالقهم فالنوم في الليل باعوا بالمناجاة